song bi dafa am solo boo xoolee loolu la daanee Bombardier da koy song Bombardier raw di ñëw mu fàq ko te mbër bu mënul song mënoo loolu. question d'actualité gis nañ ni Marley dafa bokk ci benn claf wax ji bari nga am combat si diggante ak Mbaye Gouy Gui claf bi Gaston Makan moom moo tëgg loolu ñu ne Makan moo tëgg loolu dama ko fàtte ñu gis ni Marley daf ciy duggoon. non dugguma si de. très bien loolu nan la demee kon. non dugguma si de man dañ ma woo pour affaire kalaaf comprendre nga man mbër laa te dafa am ñu nekk suma ginnaaw yaa ngi dégg biñ ma woowee am ñoo xamante ne ñu ngi suma ginnaaw Iba ne non non dugguñu si kalaaf comprendre nga bañ quoi ak adversaire yi ñu teg ak affaire yi noonu man it mënu ma see sori parce que tamit am na loo xamante ne nii xam nga maa ko moom mais am na loo xam ne ñeneen ña ko moom te bu ñëwul de rek xam nga faa ma waaw nangu lu ñu wax mais kalaaf bi moom dugguma si. kon ñu ne Marley dafa duggoon booy yi mu gis moo tax mu génne boppam. non déedéet du loolu parce que man mbër laa damay liggéey. comprendre nga tey bu fekkente ne dañ la woo wax la waxu kalaaf comprendre nga am ñun la booleel yëkkati xaalis jox la ñi nekk sa ginnaaw ne non non lii bëgguñu ko nooy def da ngay bañ tey kalaaf yi ñu ngi si tudd bañ na ko ba man biñ ma woowee li ma leen wax dégg nañ ko du kase comprendre nga te tamit du palmarès du dara. ok ban kilo pour loon pour bee. ah non garaawul loolu moom yooyu moom garaaw loolu moom comme weesu na rek weesu na quoi amul problème. loolu tax duggoo ci kanam. en tout cas daal gis naa ñu taxawal ay lamb yu neex gis naa ñu taxawal kalaaf bu neex. xam nga yàlla na leen yàlla taxaw rek. ah man daal gars li ma si wax Fatma Dia wax naa ko. maa da ngaa daw matu ki daa daw ci kalaaf bi. ah mais nu ma dawee. xam naa ñoom Ndiaye ti nag. ak ay ñooñu noonu ñu wax ñoo ci dugg nag ay ñoom Gamou Gueye mu xool poul bee bi poul bee bi am ay poids lourd. non xam nga tey ñooñu nga tudd ñëpp ay adversaire u Pape Thiam lañu. comprendre nga wax ji kay. ah non du question rek wax di sax moom tey ñi mu tudd noonu ay adversaire u Pape Thiam lañu quoi. ay ñoom ñaq jar ay ñoom kii caatu yoo. waaw mais Pape Thiam daan na ko n'est-ce pas ay adversaire am lañu. comprendre nga man tey man dafa am loo xam ne dama ko liggéey si làmb tamit benn instant. bëreeg ay poids lourds yoo xamante ne bi may bëreeg ñoom kenn nanguwul bëreeg ñoom yàlla dëgg la bëgg quoi comprendre nga kon bu fekkente ne nii sax man dama dem ba war a bëre tey ji su ma demoon tey ba waroon dugg ci kalaaf boobu tey lan laa fa war a duggee comprendre nga voilà mais nit ku ne tamit da ngay am kilifa voilà man tollu ma foo xamante ne danaan ma ñëwul def nii rek ma def ko voilà. cant ngërëm ñeel na la. waaw mais di leen jaajëfal tamit yéen rek xam nga. di sant waa Gambie bu baax parce que ba ma ñëw fekk suma benn grand baabooy mu dalal ma man dalu moon fii maa ngi woon beneen hôtel bu nekkoon fii si ginnaaw mu dalal ma xam nga taxawuma fa bu baax a baax a baax ndax àdduna tey moo tax booy nekk ak nit rek nekk la ñoom si jàmm nekk la ñoom si ngor tey yaakaar naa bu ma ñëwoon fii tey xaw ma fi kenn te démb laa ñëw mun na demee neneen comprendre nga tey laay soog a ñëw fii baabooy moom it maa ngi koy ñaanal bu baax di bëggee nag suma fans yi bu baax a baax a baax di leen wax nañ waaj la 12. waaw Marley yaa ay si luur léegi mu ñëw. an Mbaye Gouy Gui. non gisuma ko nag Mbaye Gouy Gui. Liiru Jaan moom woyalul la boobu yaa ay si luur man nu mu demee noonu. ah non liiru yow xam nga ne kenn du moom. non yow ku ne xam na ne man maa ay si luur. yow mii waaw maa ay si luur Mbaye Gouy Gui luur du luur. non Mbaye Gouy Gui poids luur la kay. ponkal la de man kay man rek maa tuuti si làmb ji. waaw ok jërëjëf.